auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi yéen a ngi seen chaîne YouTube Touba Xam-Xam TV ñu leen bàyyiloo xel wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne doomu aadama su faatoo jëfam yépp day dagg maanaam amatoo jëf joo xam ne dina la jural tuyaaba sa biir bàmmeel ba mu des ñetti jëf yi rek moo ngay bàyyi ci àdduna ñetti jëf yi di continuer di la may tuyaaba ci sa bàmmeel ba tey loolu suñ ko doon wax day mel ne mooy investissement te investissement bi ëpp solo ci doomu aadama mooy ñett yi yonente bi wax sallallahu alayhi wa sallam nga fexe ko bàyyi ci àdduna nga xam ne soo faatoo ba dugg sa bàmmeel tuyaaba ji da la fay fekk fekkee investissement yi nag defoo ci benn soo faatoo ba nekk sa bàmmeel maanaam da ngay tumuraanke benn tuyaaba dootu lu fa fekk te loolu day metti ci nit ki lool ke nekk bàmmeelam day soxla tuyaaba di ko fekk ndax loolu mooy doon sag dund foofa ñett jëf yi yonente bi wax nag mooy ñett yi nii mooy xam-xam bu am njëriñ boo bàyyi ci àdduna wala doom ju baax boo fi bàyyi mu lay ñaanal wala sarax buy continuer lu mel ne da nga bëndoon ab teen wala da nga fekkoon ñoo xam ne amuñu ndox nga defal leen robinet wala nga defal leen forage ñuy am ndox wala yu demee noonu loo xam ne da nga fee bàyyi daal nit ñi continuer di ci jariñu kon ci loolu nag ci lañ leen bàyyiloo xel xam-xam bii nga xam ne ñu ngi koy partager di ko yaatal ci barab yu mel nii ci chaîne YouTube yi ñu ngi leen bàyyiloo xel di leen ñaan ngeen di aimer vidéo yi ndax su ngeen amee vidéo yi day tax YouTube day gën a dëgëral chaîne bi da koy gën a wan nit ñi di ci gën a jariñu te képp koo xam ne jariñu na ci te yow yaa ko waral mu jariñu ci suñu borom dala ciy fay ak tamit ngeen di partager vidéo yi ndax soo koy partager muy gën a yaatu di gën a yegg fu mu yeggul woon nit ñi di ci gën a jariñu bu leen fàtte tamit ngeen abonné ci chaîne bi te ngeen bës cloche de notification loolu mooy waral bépp vidéo bu ñu dugal nga mën cee jot YouTube da lay notifier da lay wan ne la dugal nañ vidéo su ko defee nga mën koo gisal sa bopp. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbooloo mi ñoo ngi nii ñëpp di leen ziar ñu jox seen wàccuwaay waaw di ñëw di waxtaanee loolu ñu naan naajo nag moom tamit lu bari njëriñ la te lu ñuy béy sunu réew mi la te bëri na fi boo demee ci marché yi da nga fekk ñu ko fay jaay ñu koy jëfandikoo fii comme wàllu légume waaye yéen du légume nag fruit la waaw naajo moom du légume fruit la loolu lu mat a leeral la bokkul ci légumes yi mais ci fruit yi lañ ko boole moom lay tubaab di wooye potiron moom naajo nga xam ne li ci ëpp solo mooy li nekk ci biir ñam yi nekk ci biir waaye doomu naaj yu sew yooyu nekk ci biir doom yooyu miracle kese la ndax njëriñ yi ci nekk yi mu ëmb dañoo bëri lool moom doomu naaju yooyu ci biir nga xam ne naaju ci boppam boo ca demee da nga ci fekk ferñeent yu bëri lu mel ni vitamine A vitamine B vitamine E vitamine C ñoom zinc ñoom fer potassium magnésium yooyu yëpp rek nga xam ne benn bu ne rek xëy na buñ ci taxawoon di wax njëriñam ci doomu aadama bi duñ fi jógee ndax benn bu nekk rek am na li nga xam ne dina ko jëriñ surtout ci wàllu wér-gu-yaram moom naajo nag ñun fii si sunum réew dinañ ko faral di boole ci li ñuy togg ñu mel ni ki ceeb ak yooyu toggaale ko waaw loolu moo ëpp ci niñ koy jëfandikoo waaye mag ñi moom daan nañ ko togg à part rek teg ko noonu ñu koy lekk moom la ñu naan ñuy maq naajo noonu waaw am na du ceeb du dara moom rek moom mooy jëfandikoo noonu lekk ji ba suur waaw ñi xam togg mag ñi dañ xam ne ñoom daan nañ ko def gis nga lu mel ni naajo ak ñaam bi daan nañ ko togg rek ñaam bi daan nañ ko togg roti naajo tamit daan nañ ko togg noonu di ko jëfandikoo noonu surtout nag bu bëri wan waaw yenn saa yi boo demee ci àll bi nga fekk ñu béy ko mu bëri ba tuuru liñ naan naajo daa tuuru bu ko defee noonu rek daan nañ ko jëfandikoo noonu fekk boole wuñ ko ci ceeb boole wuñ ko ci beneen togg moom naajo waaw mu doon nag liw bëri njëriñ moom
li ci ëpp nag buñ koy lekk dañ koy togg waaye am na nag ñu koy lekk fekk togguñ ko am na waaye fii daal li ci ëpp moom noonu la te it moom naajo dinañ koy am na ñi nga xam ne dañ ko togg ci yeneen anam yi togg yu bokk la yi ñu koy togg fii waaw nañ ko def supp am na ñu koy def purée waaw am na sax ñi koy def confiture même naajo am na ñu ci dee di koy jus bu naajo jus bi nag gis nga njëriñ ñi wax ci naajo rek moom ngay fekkaat ci jus ba ndax ci naajo lañ ko liggéeyee moo tax moom jus bu naajo boobu waaw mu defee gis nga jàngoro yu bari waaw doomu naajo bu ndaw boobu doom yu ndaw yooyu nekk ci biir jàngoro yu bari doom boobu dina koy faj moo tax doom bi dañ koy jël weer ko ba mu wow dëbb ko def ko sunguf waaw doom ba dañ koy weer ba mu wow bu ko defee ñu dëbb ko def ko sunguf nga xam ne li muy faj bari na nag bu boobaa gis nga lu ci mel ni ñi nga xam ne dañoo am problème mu yàq dañoo manqué calcium nga xam ne damm ak foxa jag ba ñuy wadd ak yëpp daf leen yomb nañ leen digal doomu naajo boobu nga xam ne dañ koy def sunguf lu ci mel ni cholestérol waaye li ci mel ni stress rek waaw nit ku xaw stressé rek waaw man bopp bi xaw tëju noonu dañ ko digal nit ki ba ci ñi nga xam ne dañuy am ballonnement wala li ñuy lekk du gaaw a rees ba ci ñi nga xam ne dañoo am loolu ñuy wax calcul rénal nga xeetu doñ jo xeer la yi jàpp rein ak bépp jàngoro yi jàpp rein rek doomu naajo boobu dañ ko fajee ba ci ay saan waaw ba ci def naa bi ci gën a siiw sax bi ci gën a siiw ci doomu naajo boobu ci liñ koy fajee mooy cancer boobu ñu naan cancer de la prostate kooku dara mënu ko ci cancer de la prostate doomu naajo boobu la ñuy wal mu nekk sunguf ci niñ ko mën a booleen bëri na gis nga dinañ ko sax boole ci tey boo doon lekk mburu yaa xam mburu bi loo ci def nga jël nga tijji mburu mi suy ci sungufu naajo bi waaw ngay lekk ceeb nga jël ceeb bi nga suy ci sungufu naajo bi ak loo mën a lekk ngay naan fonde sax nga suy ci sungufu naajo bi ci anam yooyu lépp lay ëpp luñ koy boole waaye mën nañ koo jël rek jël ci kuddu rek xóoyal ko ci ndox moom tamit naan ko bu boobaa tamit njëriñ yi ñu wax ne moom la am danañ ko ci fekk waaw surtout cancer bi nga xam ne mooy prostate waaw feebaru prostate nga sonal góor ñi rek wax dëgg yàlla moom dara gënu ko ci moom doom bi li nekk ci ngëneel ci doom bi nag da nga ko fekk ci ñam bi nekk ci biir waaye doom bi daf ci ëpp njëriñ rek waaw te ñiy faju ñu bari doom bi la ñu gën a digle ci wàllu faju lële moom xewlu rek lañ koy ëpp di doyee waaye njëriñ jàng ci biir de waaw njëriñ jàng ci biir doom bi même ñi nga xam ne dañoo am feebaru saw infection urinaire yooyu moom sungufu doom boobu dañ ko fajee ba ci ñi nga xam ne dañoo am saan waaw liñ naan xeetu saan yu dëgër bopp bi mel nii teeñaa waaw moom tamit dinañ ko fajee waaw ba ci tension bu yéeg waaw ba ci tension bu yéeg di jëfandikoo doomu naajo boobu ñu wal def ko sunguf wala di lekk naajo di ko jëfandikoo lu bari am na ci njëriñ lool lekkum naajo wala di jëfandikoo doomu naajo bi surtout bañ wal def ko sunguf dara gënu ko ci seere waaye dañ naan sax ku koy jël sa deru yaram du gaaw màgget doo gaaw am yaram wu ras di lekk naajo wala di jëfandikoo doom bi wala bu dee am nga jiw naajo bi tamit nga koy jëfandikoo di nga ko ca fekk waaw baax na ci lool waaw même cancer yi bi ñu dañuy wax ne cancer prostate lay faj waaye bàyyiwul yeneen cancer yi de cancer yi jàpp xëtër cancer yi jàpp butit
waaw yooyu yëpp da koy faj même cancer bi jàpp boli bi nii liñ naan œsophage waaw butit boobu yéeg ci kaw ba ñëw ci boli bi moom am na ci njëriñ waaw bu ko defee nga xam ne moom partie yooyu yëpp am nañ njëriñ waaw ma répété ko rek maanaam doom bi dañ koy gën a jëfandikoo ci wàllu faju ndax ñiy faj ñu bari dañ ci wut lu bari wàll ko def ko sunguf nga xam ne lii ma lim nii benn jàngoro boo ci amee rek mën na ci dara waaw mën na ci dara te yeneen jàngoro yi tamit mën na ci aar ki nga xam ne dalu ko waaw jàngoro yooyu benn bu ne mën na ci aar nit ki moom doomu naajo boobu waaw baax na ci lool donc ba ci jus bi ci ñi ko mën a am jus wu naajo moom tamit dinañ ko jëfandikoo ci wàllu woowu waaw ko defee nga xam ne naajo dafa am lu ñu naan bêta carotène boobu nañ ko fekk ci lu mel ni carotte loolu nag moo tax mu am njëriñ ci defar deru yaram waaw waaye baax tamit ci jabet ñi nga xam ne dañoo amee jabet waaw ñoom tamit mën nañ ko di jëfandikoo ndax dina leen amal njëriñ bu boobaa waaye ba ci deru yaram bi nii waaw deru yaram bi nii booy jëfandikoo lool doo sa deru yaram du gaaw a ras wala nga mel ni lu gaaw a màgget waaw defee loolu lépp lu mat a wax la ndax ay gën a li ci nekk la te lu ñu jege la moom tamit mu jege waaw mu jege ba ci ay rhumatisme waaw ñi nga xam ne dañoo am ay rhumatisme di ko jàmbat waaw ay ndigg yu mettitu yaram cholestérol bu bon waaw yooyu yëpp rek benn bu ne rek jëfandikoo naajo ci anam yi nga xam ne wax naa ko nag am na ci jeexantal waaw kon boog beneen firwee ngoog bu ñuy jëfandikoo nga xam ne dañ koy jëfandikoo fii sa lépp comme légume waaye firwi la mooy naajo yooyu yëpp daal ay njëriñ yi ci nekk la waaw ñu ne woon nañ ci dikk rek waxtaane ko moom tamit waaw boo defee kenn ku ne rek am loo ci xam incha allah